bismillahi wa ala millati rasul wa manhajil qadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. xam naa li tax waa ji di tegaloo mooy jamono ko waral wala mooy wax ni lu defu waxu lu ay di njàmbat dafa fekk ni nag ndeem danoo nuru ñoo xamante ni bii danoo am indépendance ku tedd ki wutal nu ko ba noppi te mu mel ni amuñu ko ku tedd ki wutal nu ko ci baatin waaye ci zahir mu mel ni amuñu ko ndax yi xew yépp ak di xewe nu ne ak ci fu ne ak ci ku ne duñu mën a jaaxal nag ndax àlla kulli haalin noir et blanc moo musa am lu ñuul ak lu weex ndem ñu weex ñi nag ñoonu colonisé woon ñu dem ba ne indépendance am na waaye ba léegi système bi des fi ak doxalin wi ba bu dara xewee sur le plan mondial maanaam lu ne feeñaale ci bu ko defee nag kon li fi des leen rek la mooy waxoon naa fi ni ñëpp ku nekk gis nga ku ko jàngul xam nga ni ku tedd ki bi muy ànd ak ñoom moom tolérance bu mut laq la leen daan woon waaw maanaam doonte bokkut ak ñoom objectif yi itam maanaam ñoom seeni façon yëpp daf ko doon toléré waaw nam ko doon toléré démb nag ca ñu weex ña noonu lañ koy toléré tey ci ñu ñuul ñi maanaam système ba ne fële moo nekk fii waaw xumayil insaan nag yaa amuru bi tadriji dundu doomu aadama destin étape par étape la loo gis rek ci nett li lay mujj waaye wolof day wax naan loo gis ci nett li lay mujj waaye na doon bu rafet ba tax na doxalin yi nga xamante ni bii ay force ay occasion la ci événement yi xew nii doxalin yi waaw ñun ku ne xam na ni ñun ñi nga xam ne dañuy dund ku tedd ki ñuy dund ku tedd ki ñëpp benn arme képp la ñu am muy waxi ku tedd ki waaw waxoon naa fi la mu waxoon tubaab ya hada lisaani wa hada tafakkuri man xalami jaxala fawxa askar maanaam pilimam li muy bind moo gën a kawee seen armée googu ak seen troupe ya joxoon naa fi benn bayit ci bax-baxaa yaa man yu liinu kulla tawdin shamaka dakkan li yaqahar kulla janin bazmaka waaw nañu ma ci defal 330,000 fii ak suba ngànnaay la ci man ak ñëpp ñi ma bokkalee ñi lu ñuy dund ñëpp ngànnaay la ci ñun bu ñu ma ko defalee ba noppi ba mu ni ñum mën a loolu sama diggante ku tedd ki la waaw xam naa ni ma koy jariñoo ak ni muy jariñe doomu aadama yi njariñul ku tedd ki nag bu ko kenn séentoo ci réew mi rek waaw njariñul ku tedd ki ku ciy jéem dara na nga fexe ba yéene ko jullit yëpp ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi ak defarkat yëpp bu ngeen gisee li anticipation la ndax bayit bi warul woon a génn léegi waaye dafa am yoo xamante ne bii dadul neex a wax waaw dadul neex a wax ngir da bàyyi xel kilifa yi ci penku moo tax du neex a wax waaye 330,000 nañu ma ko ci defal buñ ma ko ci defalee dafa am lu tax ma koy def lu man nañu ma ko ci defal waaw ndax yow ma tahrir ex loolu ca kanam li kanam la waaw kooku moom du court du moyen waaw ma nga jëm long terme yow ma tahrir kooku mooy journée de liberté loolu ca kanam la waaye jamono yi nañ ma defal lii rek man étape bu nekk lu ma leen wax rek am na wax leen ko te ngeen baal ma léegi nag xam naa ni incha allah discours mondial dinañu ko def alxamis ci takkusaan discours mondial boo xam ni citoyen du monde yépp la concerné waaw spirituellement temporellement politiquement socialement culturellement wa salaamun minallahi alayna wa aleykum wa rahmatulah